يلا يلا لا ربي لا إله إلا لا ربي لا إله يلا يلا ربي لا إله mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV maa ngi lay ñaan ngay commentaire tey partager tey j'aime bu fekkee abonné goo ngir yàlla nga laal cloche notification boobu nga bës abonné bi laal cloche notification boobu xam ne moo ñu may doole. ok ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ci bis bi. te ñaan yàlla mboolem liñ ci yëngatu ak xanaa muñ ko yëngatu yàlla ko yàlla nangu te gërëm ko. ñii fàttali nag lu tuuti loo xam ne foog ne am nañu ci bàyyiwut xel moo tax ñi ko fàttali. parce que fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin. ndox day jàppee dañ ko doon bàyyi xel niñ ko jàngale ci Laxdari yi nga xam ne kiy jàpp ci misaal bu amee ndox da jàpp dana xool melow ndox wi ba xam ne soppeeku mu mos ko ba xam ne cafka gam ca miinoon moo ci nekk mu fiiru mooy mu kañtu kañak ndox mi kon li ko tegee ci fi nga dalee jàpp xool ko dellu ko mos dellu fiiru kon ñett yooyu yëpp kañtu nga ko bi nga jàpp biñ muccee ci ayib yooyu nga tàmbali jàpp am nag ku desoon boo xam ne li ñàpp laaj na ko ndax itam bi ngay jàpp ndox mi ngay jàppee ndox mu mel noonu nga war a laabee ndax nag nit ñi balaa ñuy dugg ci wanag da leen seetee noonu ndox mi te noonu la ko aajoo ci misaal da nga gis koo xam ne dem na ci wanag ñëw génn mos ndox mi ne ndox mi kan man da jàpp yëgul ne kon man doona laab te du dellu ci wanag kon doy na bi ñuy doyloo seet ndox mi ci njàpp nañ ci boole seet ko balaa ñuy dem ci wanag ndax bu laal rafetee ci la julli da rafetee te julli mooy lépp may fàttali nag mbokk yi ci loolu ba gis ñi sant yàlla ci li ñu yàlla jox ci nekkuwaay yi ba tax dem wanag gën a yomb ci ñu bëri waaye it xam ñaar yoo xam ne ci ne xam nañu mooy rek ci ndib noppaleeg wanag te jàppukaay dafa war a am ci kër ndax nit ki fa mooy dëkk da jàppee mu ngay wàccee barke ci këram fi ne nag am nañu xam ne li ñuy wax salte bee moom lañ doyloo ci lépp mag ñi nag seen télé génn sax buñ caakaan ci mage wala guddi am nañ jàppukaay yoo xam ne mën nga koy jàppee te doo génn néegi bu bës setee ñu tuur ko ci kër waaye li ngay def lépp nga defee ko ci wanag xam nga làmmeñ wi siikar nga jàngal Alxuraan te waxtu ci jàppee rek ci solo la koy sotti wax dëgg yàlla am na lu ko gën a rafet def ko foo xam ne dana fa dundal kër gi moo gën def ko foo xam ne fi nga ko def ci saasi rek àgg na ca foos bi loo jàpp rek mu dem ca foos bi mën naa ñàkk yenn guddi yi nit mën na cee ñàkkaal génn waaye li ma wax noonu bool yi nga xam ne moom lañ miin a raxasoo fi mu ne ku ko teg ci sa néeg mën nga faa jàpp bu ba setee ñu tuur ndox ma ci kër te it nag yooyu xew nañ ci sant yàlla bu baax man de damay wax ne kenn fayut moson boo xam ne mën na salle de bain mu defal la ko nam la ko war a defalee kenn fayut ndax ku seet lu yàggut lu xam ne mat juróom fukki at am na lu newoon ci boori teen bii moom lañ naan wax mbooli yaatu wala buy yàq la mbooli yaatu mooy bali yaatu ni nga fi soxlaa sa morom mën na ko fee soxlaa dikk fekk la fi te bu la fi fekkee du jàkk xam nga kooku daanaka dama war a toppatoo laabam sax du ko mën a toppatoo yooyu fi newoon mën ngaa tukki ci dëkk nit ki soxla wana dañ laa jox sot la rek joxoñ la xàll bi waaye fi mu ne tabarakallah wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha yàlla indi na xéwal yoo xam ne léeg-léeg nga dugg ci néeg
boo génnee de julli ji duñu xam foo waajee sax kon nag yooyu nañ ko sante yàlla te ñi baqal fi ñuy waajee buñ ko def nag bu jàppukaay bu dëkk waaw loolu daal laa doon fàttali tey ñuy joxe nag yaa Quddus yaa salaam mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoo tawat téeméer ak ñaar bu ñu àggalee waxtaan wi ñaan yi ñuy mujjee ko ci beneen bi ñi ngay fàttali wàllu asaka fañ ci tool moo tax asaka nañ ko baqal bu baax a baax muy gan ñi nga xam ne ñi ngay fekkee ne ji takk yi ngeen a takkal buñ ko xeeb laa ko sant na ko def ndég ndigalal yàlla waaye bu ko yàlla santoon te gisut ku ko jox dana am coono waaye ci misaal Moustapha mii bay dugub ba xaggal mu ngi woon ak gune yu ko cee jàppale mu bay bañ góob ba xaggal mu ne yónneen ma ci li naar ne ko xam na fi ñetti jox de te yónni ñu ko jël si yàlla waxut koon loolu gune yoo ko doon bay mën nañ ko yóbbu seen jéego yi de tiyaabu waaye kay jël si ko fay mel ni fa nga sawara di ci li la yàlla sant ni mu la sant defee ko ni mu ko waxee yóbbul xasaka ji jox ko ka koy jox bu ko ci togg dara yow yàlla noppal na la li mu la sant wax na la ñi ngi koy jox gis nga leen yaa war a joxe ji innama sadaqaatu lil fuqaraa'i wal masaakiin wal aamiliina alayha wal mu'allafati quluubuhum wa fi riqaab wal ghaarimiina fi sabiilillaahi wa ibni sabiil ñii lañ ñu wax ki xam ne ci misaal dafa am sëriñ bu fonk nga xam ne moom xasaka xëy ci moom bu ca joxee xasaka wàccut ko nañ ko da jox ñi ñaar Alxuraan tuddal moo ñu noppal ndax li nga sonnee moom jaar te yoon woo war a jaar moo gën sonn ci ba pare te jaar te yoon woo war a jaar bu cee joxee xasaka na ko jox ñi yàlla tudd na ñoo ko moom gannaaw tuddal nañ ñu comme biñ ñu santee li ñu sant war la jëfe waaye joxe yéen wi nag ci wàllu googu léeg-léeg muy fileen ndax moo leen ne ko kay jël si wut ci yoon arrêté waaw yow mi sant ne joxe ko moo la cee wàcce lii wane ne sawar nga ci li ñu la sant mooy sa njaboot yóbbu loolu nañ ci da bàyyi li la yàlla sant ngay ko gaawee def ngay ko defee nañ ko bëggee mooy tegte la sawar waxoon naa ko feneen julli biñ la wooyee kilifa sax bu la wooyee warul la yàqal sàkkana su toll ni yàlla woote ñu dégg hayya ala salaati hayya ala falaahi te ni ñu ko kilifa yi daan firile mooy gaaw leen ci sawar si texe si waaw loolu mu yéexee lu mu gànt wootekat bi la gànt te yàlla lay woote gaaw a xëy ji daal wala fii sa ngi ci misaal bi nga demee ci jàkka ji man fay def ñaari rakk imam dara ñëw ñu julli yaay gën a teewlu ki xam ne faak si rek fekk ñii di xam li sëñ Abdou doon wax léegi bu bawoo ci ñu ne la ceeb bi jeex na wala ñu ne la gaz bi jeex na nga ñëw fekk ñi li xam boo ko baree fokk sa xel daj gaz ba jeex ak ceeb ba jeex waaw te teewlu daf ci am solo nag waaw dafa am loo xam ne man da yàq julli waaye man naa wàññi tiyaa boo julli nañ ko da baxet nit ki bi mu defee ñeenti rakk jàkk julli bu jullee defaat ñeenti rakk waaye julli séntu nañ ne lu mu ñàkkoon teewlu naafila yi mën naa am lu mu ci jàng waaye koo xam ne waxtu bu dikkee rek ba fekk ñu julli ba rawee ko ab rakk wala rawuñ ko ab rakk waaye raw nañ ko ab kabaru xarmal am na ko xam ne de moom bañ ko rawee kabaru xarmal tam neexoon ci juróom dara julli ji ñu rawee ko kabaru xarmal lam fa dajoon sarata juróom ba yëpp ndax lam ko faatu la ñooñu ñoo xam lay dayoo julli waaw julli daal foofu la toll ñu ngi jégalu ci kàddu yi bu mën a gudd ñu ñaan من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين يا رب ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم امين انك انت التواب الرحيم امين يا رب ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب امين يا رب ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او
ربنا ولا تحمل علينا إثما كما حملته على الذين من قبلنا آمين. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين آمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب آمين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا آمين يا رب العالمين. وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. آمين يا رب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. آمين يا رب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين يا رب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. آمين يا رب. اللهم يا ولي الوباء ويا كاشف البلاء اصرف عنا الوباء بحرمة النبي صلى الله عليه وسلم. آمين يا رب. الله حي زمن وباقي سبحانه وسوق نجن وواقي. يا رب نجنا من الوباء والتهني والطاعون والبلاء. يا رافع السماء بلا إيمان أمن بلطفك على العباد. يا ربنا يا سامع أنزل لنا الغفر من السماء. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والقادم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. يلا يلا لا ربي لا إله إلا لا ربي لا إله يلا يلا ربي لا